Mia Mabo de retour ak benn vidéo Idda. loolu nag mën naa ni bettul ñenn ñi am na ñoo xam ne tamit ñu ngi ciy dute ba léegi jàpp ni ñaari couple yi séparé wuñu mais nag dafa mel ni mi ngi bëgg a doon dëgg ndax Mia son bi nga xamante ni moom la génne di Idda nag avant ñuy avancer lan mooy Idda ci suñu gëstu Idda mooy koo xamante ni bu dee yaa ngi ak sa borom kër ngeen séparé wu da ngay toog 3 mois xool ba xam dara xewul ci diggante bi su 3 mois yi matee ëmb amu si donc diggante bi jeex na bu fa ëmb amee kon ñu xam ni sa borom kër am na lu mu la bàyyeel beneen Idda bi mooy sa borom kër bu fekkee dafa faatu nga war a toog 4 mois 10 jours ñu xool ba xam am na lu mu fa bàyyi da ngaa war a toog ba yeeweeku maanaam bàyyi bi bu fekkee dafa bàyyi ëmb da ngay xaar ba ëmb bi pare nga am doom ñuy doog a maanaam Idda bi doog a jeex su fekkee tamit sa borom kër dafa faatu 4 mois 10 jours la pour nga mën a maanaam sa Idda mën a jeex su 4 mois 10 jours yi jeexee Idda bi jeex loolu mooy Idda ci suñu gëstu bi nga xamante ni Oustaz Abdoulaye Ndiaye baax nañu ko maa ngi lay siyaar bu baax a baax Oustaz donc dañuy avancer kan mooy Mia fi mu jaar ci ñun li ñu fekke boobu wala boobu man ci li nga xamante ni fekk naa ko si lu néew parce que man Mia maa ngi ko xamee ci Koul Muxtaar dëkk Mbàkke Bawol 2014 2015 laa daje woon ak moom Mbàkke ñuy fréquenté kër ñoom Thiello parce que instant boobu moo Koul ñi nga doon def sound ñoom ñaar ñu nekk waaw mu nekk moment yu nice moment yoo xamante ne vraiment ay souvenirs yu rafet la ñoom ñaar ñuy def musique doon ànd si concert yi je me rappelle bi ñuy mujj Mbàkke maanaam ñoom ñaar muy concert Armeraay ñoom MC Saaw bi ñu ko doon defee ginnaaw raay ñoo àndoon man ak moom ak Koul Muxtaar ak Thiello bi ñu jógee foofu ñu dem Teenu Jaago muy concert Sila Raba nga xamante ni bi ñu joué si concert Sila Raba bi ñoo ànd retourné waat demaat gàlle ci d'une parenthèse après si la ñu mook Koul Muxtaar créé benn groupe tuddee ko Mia Muxtaar après si la ñu demee Dakar ndax Koul mi ngi dëkk Mbàkke Mia mi ngi dëkk Tamba ñu dem ci labelu Xumaan muy Nati Entertainment Nati Dream Entertainment su ma juumul j'espère que noonu la moo leen signé ñu defoon fa ay parolier si journal rappé mooy son wu jaago bu Thione Seck boobu ñu jëlaat son boobu ñoom jëlaatoon nañ ko ci journal rappé ak seen son bi gënoon siiw. Il y a le cuuraay il y a le cuuraay il y a le cuuraay gongo. ñu jël son boobu noonu defaat ko son bi cartonné ci son boobu noonu la leen gars yi gën a xamee muy Mia Muxtaar après quelque temps problème am ku nekk dem si la No Face ñëwee mook Mia ñu continuer man si laa xamee sax kuy No Face grâce Mia parce que lu gars yi umpale muy tenue yi nga xamante ni ñoom dañ ko doon sol nuróole ko tenue yooyu Koul Muxtaar idéem la woon moom ak Mia muy photo bi ngeen gis après biñ séparé woo si la No Face mook Mia ñu continuer loolu di ko dox te loolu idée Koul la comme ni ko Koul waxee un jour si benn émission ni loolu ça me fait plaisir si ñoom si li ñuy doxee nga xamante ni man sama idée la te loolu ñun mat nañ ci seede donc loolu pour xamal gars yi kan mooy Mia da am na si yoo xamante ni du ma si xuus parce que c'est personnel te jaru ko dañu xamal la rek kan mooy Mia mais ñi ñëw si ñaari couple yi seen problème yi nga xam ne amoon nañ ko Tange moo ko njëkkoon annoncé gars yi naan noonu li buzz la te ni mu ko waxee woon soo xoolee son wu Mia bi daf koy confirmer ndax daf ni woon No Face daf koy dóor daf koy torturer ba des fois sax Mia day daw dem donc soo xoolee son Idda bi maanaam mu ngi ci répété lu mel noonu lan la ciy wax mooy maanaam ni torturer jigéen ñi si biir seen biir néegu sëy lan moo tax des fois sax jigéen di dem kaso ndax doomam xam nga moo ko ci expliqué
maanaam mettital bi nga xam ne góor mi ngi koy mettital jigéen ci biir néegu sëy te loolu noonu la ko taxé woon ni maanaam moom ak No Face dañ doon dund loolu ba Mia sax des fois daf doon daw li ñu si mën a jàng mën naa ni Mia pour répondre ñu doon poser question lan moo xew entre seen diggante moom ak No Face dafa mel ni son bi tontu la am na ñoo xam ne nag nee nañ waru koo def parce que Mia warul di ñëw di exposer loo xam ne dund na ko ak jëkkëram ba pare mu di ko wax war na cee xool njabootam mais man sama position pour man des fois dañ naan ñun dañuy dund ay fake life mooy dañuy wax loo xam ne nekkul si ñun mais pour man moom lu mu dund la bëgg na koo wane donc yow nag soo comprendre fi mu waxee en tant que jigéen nga dund ko da nga comprendre mais bu fekkee ne loo xam ne moom daf koo def ngir créer bad buzz loolu tamit dafa nekk loo xam ne lu dangereux la ndax boo xoolee mën naa ni seen problème bu fi amee temps wax ko après ñëwaat nañ nekk ni ñii ku ñu yàpp mais problème bi tamit dafa mel ni problème bu sérieux la ndax ñu am na ñoo xam ne nee nañ tasuñu ci sama gis-gis laa wax nag sama gis-gis nuru na ni ñoom ñaar dañoo séparé wu lan moo koy firndeel ndax Mia créé na compte YouTube am bi mu dugal mooy vidéo idda bi description bi mu bind si la page Mabo est tournée mooy maanaam tourné nañ page Mabo léegi moom day ñëw carrière solo te lu ci gars yi umpale mooy dafa am ñu ñëwaat ci ginnaaw Mia ndax bu ñu fàttalee Mia mi ngi génn woon ci xumaan mooy ni ma ko waxee si début bi te après quelque temps No Face bi mu takkee Mia déggoon naa ay problème yi amoon ba No Face dem ber yoonu boppam ba kenn jegeetul Mia moom ak Mia ñoo nekkoon di liggéey en tant que jëkkër ak jabar ak artiste mais ci dellu si waat bi boo xoolee King Kuruma maa ngi lay bëggee bu baax a baax moo bindu son bi waaw Kuruma moo bindu son bi moo ko bind ba pare directeur artistique bi di xumaan kon tamit loolu tamit liñ ci gën a am confirmation ni ñoom seen relation kon demee na boor ndax boo xoolee No Face moom à chaque fois mi ngi publier ci page am yoo xamante ni peut-être ñenn ñi dañ naan ñi dañuy jouer mais man sama xalaat mooy en tant que góor yàlla su fekkee ni sa jabar ba tey dafa nekk ci sa xel waaw di leen ñaanal yéen ñaar ngeen nekkaat war nga mun a def montrer loo xamante ni tey jii nii ñu bëri dañuy xam ne lii nii bon metti wala quoi mais ñu ñëpp ay góor yàlla lañ de manière bi nga xamante ne yow yaa ngi koy def boole ko ak ñenn ñi nga xam ñi ngi lay dal naa da nga doon toroxal sa jabar ak yooyu noonu te man wóoruma si ndax tamit du ma ne da doon toroxal jabaram fekkew ma mais juste xam nga nit ñi moom ku nekk ak sa gis-gis xam nga surtout jigéen ñi nga xamante ne ay féministes lañ ñoom moom xam nga léegi dañoo bëgg a yor esprit yoo xamante ne mooy loolu man accusé wu ma ko quoi ndax xaw ma lu ñu jote waaw ñaan yàlla dem nañ nekkoon jeex na su warul jeex tamit ñoom ñaar dañuy nekkaat mais lu si waaye di wax na nekk loo xamante ni da laa wóor te wóor mais pour man No Face yaay boobu daal nekkaat ci xelam comme commentaire yi ni nga koy gisee xam nga ndax moom à chaque fois mi ngi def loo xam ni dalay wan ni kii li muy def nii c'est pas naturel quoi tu vois c'est pas naturel ndax nit ki bu tourné page am xëy na man du ma gis Mia di wax si moom wala di publier wala di def comme yéen i voilà mais moom à chaque fois la ñuy gis muy def loo xamante ni yow da ngay jàpp ni kii nii li muy def pour wane ni ndaw si maa ngi si jàmm li nga ma def safu ma genre affaire yooyu même defoon na sax benn profil bind si ñàkk naa la nii yàlla na la yàlla xaare àjjana waaw ñu si bëri bu ñu ko gisee sax pour ñoom dafa am ku décédé wala affaire yooyu mais juste si la clip bi génne ñu bëri nag di comparer ni ñii nii est-ce que du dañ ñuy nax quoi est-ce que ñii nii du dañuy jouer benn jeu mais man yaakaar naa ni diggante bi jeex na ci sama xalaat laa wax nag dama ni réaction yi ma gis Mia def ko ak instant bi nu mu tracé carrière solo man pour man foofu amatu fa idda ba jeex na muy son bi nga xamante ni Mia def na ko muy son bu nice nag son boo xamante ni waxal na jigéen ñi nga xamante ni ñi ngi dund lu métti ci seen biir néegu sëy taxul nag féministes yi ma lancé waale si benn appel ndax féministes yi ñu ngi si profito di wax naka sudul noonu voilà bu leen tëkkale seen bopp ak góor ndax yéen a ngi bëgg a indi loo xamante ni ci société bi loo xam ni daawul am bëgg a gëm loo xale yi naan leen lii waru la ko def góor waru la ko def di tas sëy jàmbur yi yooyu tamit bayoo ngeen bàyyi ko xel et j'espère que Mia joué wul rôle boobu ndax maa ngi gis yéen ngi partagé yéen féministes yi vidéo Mia bi lii ak lii donte li mu wax lu am la ndax
am na góor ñoo xam ne ñu ngi torturer ay jigéen ci biir néegu say waxal na leen Kanta nag moom moo ko dund moom la engagé parce que yaakaar naa nit ki loo dund bu dee waykat nga am nga droit exposé ko man du ma la wax ne li nga def waroo ko woon a def te son bi man gisuma si lenn lu ñaaw lenn loo xamante ni tey jii nii mën ko si taxé da doon dund jeex na idda bi jeex na exprimer na li mu waroon exprimer on tourne la page yow nga dem doxal sa carrière solo le gars moom tamit mu dem doxal carrière solo di ñaan yàlla tamit su ngeen waree nekkaat ngeen nekkaat te tamit yàlla ngeen nekkaat loolu rek laa si mën a wax ñaan yàlla ngeen nekkaat ndax ku la sëyal ba am ay doom rek am na lu ndox seen diggante loo xam ne mënu leen ko séddoo kon nag yàlla na jàmm dégg dellu soit su fekkee moom moo gën gars yi man loolu laa indi woon sama réaction ci vidéo Idda Mia ginnaaw bi ma leen xamalee kan mooy Mia après mu ñëw si maanaam si seen séparation réaction yi nga xam ni gars yi ñu ngi ko siy def ak sama jàngat yéen tamit seen commentaire ngeen wax naka ngeen jàngate vidéo Mia bi ngeen bind ko commentaire bu ngeen paree ñu doog a dugg ci chaîne bi ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu mën dugal rek ngeen mën ko am